asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk internet yi nga xamante ne yéenay suivre seen chaîne bi nga xamante ne moom ngeen préféré nekk KSTV di Kaay Seetaan TV xam nañ nag ñoo ngi si weeru gàmmu te buñ ne weeru gàmmu xel yi dañuy dem si gën di mbindeef muy kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit si Sénégal tey buñ ne gàmmu xel yi dina dem ci Tiwaawan kan mooy borom Tiwaawan di Seydi Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu ki nga xamante ne nag moom lañ toog ak suñu jotaay bii nga xamante ne mooy waajal gàmm nekk kenn koo xamante ne bu ñu waxee turam di ngeen ko xam bu baax a baax waaye muy kan nekk sëtu ki nga xamante ne El Hadji Ibou Sakho nekk kenn koo xamante ne gàmmukat ku ñu xamee si tarixa tijaani waaye ku ñu xamee koo xamante ne fi nga xamante ne mooy ci kër El Hadji Malick Sy Oustaz Abdou Aziz Mbengue niwu nañ la. ñu ngi lay fay. aouzu billahi samil alim min acharri cheytaani laini rajim. bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim wasalaatu wasalaamu ala man qaala inni bu'istu li utammima makarim al axlaq sayidina wa maulana muhammad ibnu abdallah wa ala alihi wa ashaabihi ghurri al mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din wa radiyallahu an hafidihi wa warisi sirrihi xutbil maktum taajil aarifina baytul wilayati miftaaxul kunuuzi xatmul kulli lil xini abil maqasimi abil barakaati abil futuhaati abil kamalaati abil anwaari abil aarifina abil aqtaabi abil arwaaxi sayidi wa mawlaaya ahmada tidiane sharif fa tabarakallahu mbokki Kaay Seetaan TV ma ne kaay leen Seetaan TV ñoo ngi leen di nuyu àdduna wërngal képp di leen ziyaara di leen balu xaqata di leen baal fa tabarakallahu te di la delloon yow yaa oustaz. jërëjëf oustaz Abdou Aziz Mbengue yaakaar naa ne kaddu yi ngeen dégg ku ko dégg sa xel dina war a dal waaye muy kenn koo xamante ne ni nga xamante ne moom laa ko waxee ci sama njëlbeen yi wax nekk sët ci El Hadji Ibou Sakho mu nekk gàmmukat bu mag boobu waaye tey ki nga xamante ne moom lañ am suñu plateau tamit nekk koo xamante ne macha allah laata ñuy dugg ci suñu émission. ki nga xamante ne mooy Soxna Fatou Faye dañ koy bàyyi mu defal ñu biographie ki nga xamante ne mooy El Hadji Abdou Aziz Mbengue. mbokk internet KSTV la jeunesse autrement asalaamualeykum ki ñu dalal nag tey di kilifa ñu di ko wax Abdou Aziz Mbengue Abdou Aziz Mbengue waajuram bu góor nekk imam Mohamed Mbengue nekk imam xatib bu Fatick waajuram bu jigéen di ajaratu Ndey Sakho di doom ci El Hadji Ibrahima Sakho kii di ganu bis bi nag Abdou Aziz Mbengue mu ngi gane àdduna ci 1982 moom Abdou Aziz Mbengue mu ngi tàmbali njàngum alxuraanam ci loxo waajuram bu góor après si la daal di demee ci sëriñ tukulóor bi waa Fuuta di Ceerno Alpha Gaye ginnaaw ba mu paree njàngum alxuraanam ci la daal di dellusi ci wetu waajuram daal di fa tàmbali njàngum xam-xam ci diggante ñeenti sëriñ yi di sëriñ Aliou Gaye sëriñ Mouhamadou Moustapha Seck ak sëriñ Mokhtar Dramé moom Abdou Aziz Mbengue mu ngi daal di amee bagu araba ci atum 2006 ci la daal di demee fële ca Caire ci Égypte ca université bu Al Azhar fala daal di amee licence am après si la daal di ñibbisi fii ci Sénégal nekk si li nga xamante ni moom la ñu xamee maamam ju baax jii di Alhaji Ibrahima Sakho si wàllu gàmmu yi ak conférence yi moom Abdou Aziz Mbengue mu ngi ko booleeg liggéeyu boppam bii di sérigraphie ak décoration fa tabarakallahu mbokku internet KSTV kii mooy Abdou Aziz Mbengue Mamadou Lamine Fane kàddu gàngoog. jërëjëf Soxna Fatou Faye dégg nañ kàddu yi nga xamante ne moom la wax ci suñu invité bi yaakaar naa ni mbokk internet yi nga xamante ne yéenay bàyyi xel chaîne bi nekk KSTV nu ko oustaz waxee Kaay Seetaan TV alhamdulilahi rabil alamin bu ñu nee rabiul awal nag muy weeru gën di mbindeef oustaz te yaakaar naa ne tey Sénégal mun naa ne juguñu rek xam ki nga xamante ne mooy yonent bi am na fi nga xamante ne tey fa lañ jaar wala ki nga xamante ne tey moo ñu yombalal ñu xam ki nga xamante ne mooy gën di mi def di El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu tey oustaz bu ma la doon laaj ci góoru yàlla bu mag boobu kan mooy Seydi El Hadji Malick Sy. waaw fa tabarakallahu yaa oustaz laaj nga lu am solo laaj nga itam góor goo xam ne nitu yàlla la pire mooy kan Cheikh Seydi El Hadji Malick soo ma ko doon laaj nga laaj ma ko ma di la tontu xam nga lu ma lay wax. mooy la ko doomam ju baax ja wax muy Cheikh El Hadji Mansour soo bëggee xam Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na mooy aynul xaqiqati
wa shariati innahu yahdil murida li xaalisil adyaani. Maam Mansour nee na Cheikh Seydil Hadji Malick mooy aynul xaqiqati. xaqiqa soo bëggee xam jëmm xaqiqa nee na xoolal Seydil Hadji Malick. wa sharia jëmmu sharia boo bëggee xam mooy kan nee na mooy Cheikh Seydil Hadji Malick. kan mooy Maodo mu ne innahu naka moom Cheikh Seydil Hadji Malick yahdil murida li xaalisil adyaani. da daan jël taalibe yi di leen jubal teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. yamu ca de mu ne waaye mooy saamil maqaami wa umdatul ulama taajul ula kamaatalal qamaraani bal taajul ula kamaatalal qamaraani. xoolal boo bëggee xam Seydi Hadji Malick Mam Mansour nee na saamil maqaami aji kawe ji cër la ku kawe woon cër la moom Seydi Hadji Malick. wa umdatul ulama gis nga borom xam-xam yëpp buñ dajee woon am benn rootuwaay fa ñu war a dem naanee ji fa soo bëggee xam fan la waxal ne mooy Seydil Hadji Malick. moo gën a kawe borom xam-xam yi nag nan la leen gën a kawee comme ni jant beeg weer wi gën a kawee ñëpp noonu la Seydi Hadji Malick sutee borom xam-xam yi waaye bul cee yam nag nee na huwa zillu fadlin waafirin li muzallalin lam yaxsha saalikuha min alxayaraat yi. samaam ne huwa moom maam Seydi Hadji Malick zillu fadlin keroog ngëneel la ku bëgg ngëneel daal ñëwal si keppaaru Cheikh Seydil Hadji Malick. waafirin waaye gu matale yemul rek Tiwaawan de déedéet boo ko fa yemalee mu gàtt. yemul rek Jolof déedéet boo ko fa yemalee mu gàtt. yemul rek Ndakaaru waaye adduna wërngal képp huwa zillu fadlin waafirin waaye nag li muzallalin ñeel ki bëgg a kerlu. ki bëgg a kerlu daal soo ñëwee ci keppaaru Cheikh Seydil Hadji Malick da nga kerlu. lam yaxsha du ragal nag saalikuha aji soobu ci keppaaru Cheikh Seydil Hadji Malick minal xayaraan si safara. ku yàlla baaxee daal ba nga ne yoroox roofu ci keppaaru maam Seydi Hadji Malick jarul ngay ragal safara. mu mel ni gars yi dañ ko topp ba léegi di ko laaj ki ngay wax kan la xamuñu ko xanaa war nga ñu wax baayam mbaa nga ñu wax yaayam. mu ne zaaka ibnu Ousmane al karimul murtada. ku bañ ak ku nangu nag mooy cheikhul machaïqi mooy man bawul irfani. ki may wax daal xam nga mooy kan mooy zaaka ibnu Ousmane mooy doomu maam Ousmane ja. kon buñ la laajee bàyyu Cheikh Seydil Hadji Malick kan la waxal ne maam Ousmane si la tudd. karimul murtada karimul ku tedd la al murtada ku ñu gërëm ay jëfam la ku yàlla gërëmi jëfam la. waaye cheikhul machaïqi képp kuy sëriñ sëriñ sëpp buñ dajaloo woon di xool kan mooy seen sëriñ mooy Seydil Hadji Malick. waaye man bawul irfani mooy balwaaye xam-xam yi. kon buñ la laaj Seydi Hadji Malick woy juróom bu góor maam Ousmane si la tudd. woy juróom bu jigéen mu ngi tudd soxna Fatou Waddu Wele ñu naan ko Faa Waddu Wele. maam Seydi Hadji Malick gaay la juddoo. mag ñi wax nañu ne mu ngi gane àdduna 1855. dëkkul Tiwaawan nag attention Tiwaawan la ko fa indi woon mooy tafsir Qur'an. am na góor gu baax gu fa newoon gu tuddoon góor gi Jibril Gay ci magu Tiwaawan li la bokkoon. mook mag ñu baax ña ñoo dajaloo woon bëggoon ku leen defal tafsir Qur'an. mu gis Cheikh Seydil Hadji Malick ni muy tafsir Qur'an yéem na ko ñu indi ko fa. gis nga ci mandoom ak modestam tax na ba wañ ko indee Tiwaawan jox nañ ko benn pàkk pour mu dëkkee ko. sa maam ne naa fexe ba ngeen wax ma valeur bu bàkk bi ñaata la ma génnee sama alal ngir mën koy jënd waaye bëgguma ko ma ko jox. kon nga bàyyi xel la dëkkul Tiwaawan gaa yi la jugee ñu indi ko biir Tiwaawan. kon Seydi Hadji Malick daal ni nga ma ko laajee woy juróom bu góor a ngi noonu woy juróom bu jigéen a ngi noonu mu ngi juddoo gaaya waaye yàlla dogal nag fiñ ko gën a xamee mu gën faa siiwee muy Tiwaawan waaye dëkku fa lii moo ko fa indi woon.